tey Bara tey gis nañ naqar wi dallu Sénégal wala adduna bi koo xam ni ku ko xam ci dëggu ku ko xam ci lu mu bëgg la wax dala koy wax te yàlla rek tax. waaw d'abord alhamdulilahi rabil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sant suñuy waajur di sant sëñ Touba bu baax a baax di ñaanal ki fi jógee yàlla na ko yàlla xare àjjana si daraja yonent bi am nañ si yaakaar ndax jullit la góor la nit ku baax la xëy na àddina day am ay rëq-rëq ci àddina mais rëq-rëq du tax mu changé nit rëq-rëq dafa bokk nit rek mais mënut a changé nit loolu moo ko dal mais baaxam moo ëpp rëq-rëq yi donc nit koo xam ne la ku humble ku yaru ku dal ku am dëgg xam nga wax dafa yombul surtout si bés bu mel nii nga xam ne li lay bett da lay mën ba doo mën a wax xam nga day diis mais daal nit ku baax la nit ku am diine la loolu la ñu xam ci moom parce que li ñu xam la ñuy wax. waaw suñu relation loolu mbiru yàlla la parce que yàlla moo def àddinay dox ba ma ñëw nekk percussionniste am yàlla def ci dugal ci loxoom mu def tabaabu macha allah donc ñu koy sante yàlla ñu ànd fu lu bari sama xarit bii ma nekkal fekkee na lu bari waaw Abdou Dia bi fekkee na ci lu bare Ndiaye Diatta xam na ci lu bari mën na cee wax lu bare donc yàlla moo dogal loolu ñuy ànd ba yàlla def tey mu jiitu ju donc mënuñu lu ñuy ñëw taxaw rek ñaanal ko yàlla ñaan yàlla jéggal ko ci daraja yonent bi waaw parce que jullit moom bu génnee at li ba sox rek mooy ñaan ñu ñaan di ñaan yàlla suñu gémmiñ yàlla na ko yàlla barkeel te nangu ñaan gi waaw parce que jullit ñaan rek la am kan la jullit mooy ñaan waaw comme loolu la jullit am ñu ñaan yàlla na ko yàlla xare àjjana jabatam yàlla teg loxoom seen kaw barkeel leen sàmm leen moom waaw. bi affaire bi naqar wi dalee seen kaw yow ban yëg-yëg nga am bi nga ko yëgee. waaw yëg-yëg bu tiis nit ñi dañuy wax naqar waaye li neex suñu borom ñun julli yor ñu ko def naqar tiis la nag waaw mais parce que yàlla moo wax kullu nafsin zaa'iqatul mawti waaw donc bakkan bu ñam dund ñam dee kon lii àpp la àpp bee jot waaw donc bu àpp bi jotee dem tiis na neexul nag koo xam ne boo gis te yow yaa ko fekki neexul waaye nag comme loolu neex suñu borom ñu jël lu dul ñaan ko nag moom mi def loolu yàlla ko. ZTV 60. Le Sénégal en image.